ngir leeri waaye daga na ñëppay waaru yoon yëpp say ku Bamba laalul xalimbaam wala daxaam lu dul keroog jaaraama daam ku bi di laaj Seex Moodu Lo min dagana moo ma ko doon xibaar waxam ja dëggu na bindal ma wëy wa mu wëyal baayam ba muy musaafir daana yàgg ak Bamba rabbi bi jaay man waa salmika na xunni ilayka xaare jan min dagana Bamba ko wax baayam ba muy sufiyanke ba dem këram moom it dikkoon na Mbakke Cheikh Bamba dillu ko fa wëy ngir may ya al këlkëlul yow maa de bopp wëy ya xaala Seyxul Xadiimil Mbàkke yu li xaaliqi tafsiru Ahmadu Jóob Dagana wala du Seyxi Muhammadu Lamin Jóob imaamul jami fi masjidin Jurbeli daati abiyal borom jumaa ji ne ko al këlkëlul yawma minni saara max jooba karxan li tawdi qiili Ahmadan Jooba inaaba aw qaaba xaata saara saabudin falan yasay ladayna xawlu max jooba laakin xalimtu bi anna allaha malikin naamate yurid xada amrin kaana max jooba fa abloo yaa ilahi na ila matlabi waftax loo kulla baabin kaana max jooba yooye bay la defoon jox Baay Ahmadu mi dikkoon fi njaarim te soppoon daam teeg booba rabbi bi jaaye Mustafa wa man duri salaawu baabil xuruuji min dëri Bamba